acca gars yi bokk internet ñu ngi leen di bëgg di leen siyaaraat ba tey ñu ngi biir Géejawaay génn guddi Géejawaay ndax dañu dugg biir jàmm gën xaw am nu mu demee ñu ngi biir Géejawaay gi ñu jàkkaarloo champion bu mag bi la Boy Diop la mu yow daanaan bëgg nañ ci waaw maa lay ziar la jox sa wàccuwaay waaw nekk sama bopp rek lan waaw waajalal sama bopp di ñaan yàlla ko waajal ko gaaw dama tey combat adversaire am ñu ñëw gars yi ñu ngi acca gars yi bokk internet ñu ngi leen di bëgg di leen siyaaraat ba tey ñu ngi biir Géejawaay génn guddi Géejawaay ndax dañu dugg biir jàmm gën xaw am nu mu demee ñu ngi biir Géejawaay gi ñu jàkkaarloo champion bu mag bi la Boy Diop la mu yow daanaan bëgg nañ ci waaw maa lay ziar la jox sa wàccuwaay waaw nekk sama bopp rek lan waaw waajalal sama bopp di ñaan yàlla ko waajal ko gaaw dama tey combat adversaire am ñu ñëw gars yi ñu ngi coow ma nag kiri gu mel waaw gars yi ñu ngi coow waaw may wax waa Alhamdulilah nag day ñëw ma rek waaw dañ koy yàq gars yi xew waaw mais coow loolu combat bu neex la ko bu jaalu waaw mais ndeysaan ndax def na ay preuve quoi waaw def na dynamique décision normal ligne dañ ko koy nangu champion mais fii moom kekk bi la wow kong bi la xeeru géej bilaay walaay léegi changé boo mbay non lu tax may changé alka bàyyi dóor sa war a kase waaw li sa wareef ci lamb da nga koy def rek mooy entraîné waajal sa bopp waaw buñ la proposé mbër bu dee jar na waaw ngeen wàcc géew rek pour sa morom booy bi sama temps yi ni mu évolué ci lamb bëre booy bi ndax yomb non mais Mbaye Diop du yooyu waaw te man benn mbër ma foog ay kiri bi déggoo bi mu lay wax non déggoolu ma la Mbaye Diop safara bee fi nekk tàng jër di lakk ne faaya kay ndax lu ñuy doog a yàq la de ci dugal sa loxo di ko génnee cax booy bu dugal leen loxo bi non doon ko defati le retour de Mbaye Diop booy ça va sëf laay wallaay l'histoire retiendra kese fa nga ko tegoon ba léegi tegee goo fu ko raw laa ko teg ndax dafa am ci lu ma jóge dëgg la waa Géejawaay dañ maa yónni yàqam waaw damaa jóge ci non comprendre kon dama koy yoon ma ñëw wan ne gars yi dama juum benn instant gaa war na comprendre par force benn instant noonu la demee nag yow léegi sim nga lépp nga bëgg a jël booy bi corrigé ko waaw benn instant waaw parce que am na coowu làmb bi te amateur yi bëgg nañ ko ndax gars yi gis naa ñu dugal affiche bi waaw waaw te loolu noonu làmb bi jeex booy bi neex na daal nga yaakaar bien sûr booy bi ak assurance bi mais loolu voilà ak Mbaye Diop rek waaw non gars yi nañ gis la neen barke sëñ Touba ndax duñ ko seeti mu bañ combat bi tamit ah non ci moom lay des rek parce que man moom comme li ma leer dama gis ñu dugal affiche bi gars yi envoyé ma ko moo tax man nekk ma fii di tëb benn wër wala may xaar benn wër noonu affiche bi laa gis gars yi dugal ko rek kon ma xam ne amateur yi bëgg nañ ko benn saa moo tax ma ciy wax nii mais man dama benn mbër yàlla dogal lool ci li may nekk laay war laay nekk ba keroog ñu naan sa combat jiw taxaw na waaw su boobaa nag moom lépp day leer waaw lépp day leer si affiche baa ngi nii xam nga am lu bëri baaxul gaayee ma ko envoyé na ma yaa kiri ko moo tax ma ciy wax mais man combat buñ ma tuddul ak adversaire ma ci wax ndax man duguma pour may benn mbër ko ci li ma nekk laay war a nekk rek waaw parce que nit du bëree benn combat buñ combat fi nit bëree xam nga ne du suñu borom dogal la nga war ko bëri waaw noonu la demee mais kii def na seeti ba mu jëm nga xamante ne mooy loolu xam nga booy tamit mooy loolu waaw mais ba tey ñoom la rek parce que lamb laa fi nekk man lekk ma fi benn mbër yee benn saa na gars yi waaye loolu xel dañ ma ko envoyé rek ma gis affiche moo tax ma ciy wax nii mu nekk combat yee mais man teguma kiri bu bët sax yàlla xam nga loolu parce que jox ma ci mbër ci kaw non mooy li ma leex moo tax kon bu gars yi connaît suñu affiche man ak moom rek war naa cee mën a wax mais man xaaruma benn mbër waaw ku ma laa bu booleel rek adversaire amateur yi bëgg ko ñu fay ma lu ma jar damay fuddee ko rayanteeg yow nice loolu la nga corrigé ko waaw benn instant tey jamono ci ñu ne Géejawaay dafa mel ni mu ngi tuntaan coowal lamb ndax ki moo Ndiaye Sa Thiès indi na ndam la nga xamante ne macha allah delluwaat na ci raay waaye coow yi ëpp ci lamb Géejawaay la ak ñi nga xamante ne ñooy waa jamono yi si Balla Gaye waaw mais lamb bi neex na benn instant mais la gars yi def ndànk ne le retour de Balla Gaye non Balla Gaye bu ma gis ne mu liggéey du pousse wax dëgg yàlla dama koy ñaanal yàlla wér ba jour si combat suñu borom ndam bu gaaw ndax man xam naa sama bët xam naa sama dëkk fu mu mënee ak li mu capable moo tax wér laa koy ñaanal ba jour si combat lii nekk sa lamb ji yëpp Balla Gaye moo koy def bu baax barki Serigne Bamba
contact ak moom nii rek dañoo am problème. di contact ak moom nii. pour l'instant nii dañoo am problème. problème bu ñu wallaay noonu la demee. mais si jot digganteem ak Balla Gaye. waaw mais lamb la rek parce que dafa ñor moo tax. waaw gars yi togg ko war ñu koo yàqal ñoom ñaar ñëpp nañ ñëw ku ci ne dëggal sa bopp. mais damay ñaanal Balla Gaye de yàlla ko suñu borom may ndam. voilà coow li fi mu toll Siteu moo mel noonu wala. waaw non Siteu moom xam ne lambam lépp bruit la moom marketing la boo xam ne day jaay lamb mais ay Balla Gaye de jàmm ndongalee ba dugg si stade. le retour na ko wax sànq. gars yi xam ne Balla Gaye mën moo doole te doomu Géejawaay moom la ñuy toog. wallaay wallaay. mais tarkindaa yi duñ leen may dara de. naaj moo tax ñun tamit duñ leen may dara. kuul ñàng yaa ngi nii. kuul ñàng yi. du ngeen kuul bu pare ñàng. boo ñu ñor di leen baat ñu gën a kuul bi laa ñàng. mais gars yi nee nañ stade ba sax doo leen ko fanaan. non dañuy wax lu leen neex rek. nee nañ jënd dugg stade. ak waa Géejawaay. waaw. stade suñu côté la faree ñoom ñëpp dañuy xaar. kon jamono ci yéen a ngi dem stade di ñëw. billaay nu mu ñu neexee. voilà loolu laa am lu ma lay wax. mais kon lamb ji da ngeen ko gëm. waaw déggul ma la lamb ji lamb Balla Gaye 2 la ñu koy nangu lamb Balla Gaye 2 la ñu koy bañ lamb Balla Gaye 2 la. doxal daal jour si di combat suñu borom ñu la yaatal. Balla Gaye day daan si de déggul ma la jël bu gaaw. séeréer yi waxuñu loolu. non. waa John waar rek. déggul ma la. foofu la séeréer. Balla Gaye séeréer yi koy ñaanal ñoo doole lu leer laa leer ba biir John waar am na ñuy ñaanal Balla Gaye 2. waaw ñu wax ci leneen. kaa ñu may xaar. duñ leen may dara de. naaj moo tax ñun tamit duñ leen may dara. kuul ñàng yaa ngi nii. kuul ñàng yi. du ngeen kuul bu pare ñàng. boo ñu ñor di leen baat ñu gën a kuul bi laa ñàng. mais gars yi nee nañ stade ba sax doo leen ko fanaan. non dañuy wax lu leen neex nee rek. nañ jënd dugg stade. ak waa Géejawaay. waaw. stade suñu côté la faree ñoom ñëpp dañuy xaar. kon jamono ci yéen a ngi dem stade di ñëw. billaay nu mu ñu neexee. voilà loolu laa am lu ma lay wax. mais kon lamb ji da ngeen ko gëm. waaw déggul ma la lamb ji lamb Balla Gaye 2 la ñu koy nangu lamb Balla Gaye 2 la ñu koy bañ lamb Balla Gaye 2 la. doxal daal jour si di combat suñu borom ñu la yaatal. Balla Gaye day daan si de déggul ma la jël bu gaaw. séeréer yi waxuñu loolu. non. waa John waar rek. déggul ma la. foofu la séeréer. Balla Gaye séeréer yi koy ñaanal ñoo doole lu leer laa leer ba biir John waar am na ñuy ñaanal Balla Gaye 2. waaw ñu wax ci leneen. kaa ñu may xaar. waaw